Sabalton.net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. asalaamaaleykum mbokk yi tey dañuy dellusiwaat ci vidéo bi di leen xamal kenn koo xam ne doomu Sénégal la te dafa amee jàngoro ji di coronavirus moom nag mu ngi tudd Mori Tall doomi Sénégal ju jóge ci réew mi dem ci réewum Angleterre ca gëbla ga di London ci juróom benni fan ci mars. juróom-ñaari fan rek lañu ci teg muy xamle ci xëtu Facebook am ne dafa amee jàngoro ji di coronavirus. Mori Tall mi nag jàmbaar la lool ci réew mi ndax dafay yëngatu ci lépp luy jàppale néew ji doole yi yor na sax kuréel gu mu tuddee fondation Mori Tall nga xam ne jàppale néew ji doole ji rek ci lay yëngatu. looloo tax sax nu def vidéo bi ngir aajar leen ko te ngeen dolli ko ay ñaan itam bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom kon nu àndandoo déglu ko. Il faut vous laver les mains tout le temps. C'est important. Képp kuy ñëw seen kër ku fa dugg na laxas loxoom raxas ko bu baax et virus bi ci poumon lay dugg bu duggee sa poumon da ngay sonn instant bi je ressens fatiguement général foog naa ne dina xaw a tane sax mais maa ngi gën a xaw a sonn tuuti tey dafa metti c'est pas easy virus la rek comme grippe mais aussi c'est pas facile ça se contagion bi dafa gaaw trop ku ñu raxas leen seen loxo à chaque instant chaque 10 minutes chaque 15 minutes le matin nga naan ndox di naan ndox saa su ne c'est important di naan ndox rek foo leen toll di naan ndox bu duggee ci sa yaram boo naanee ndox dina ko wàccee bu dugg ci seen poumon c'est pas facile du tout il faut ku nekk rek sa bopp nga am xalaat di raxas sa loxo di bañ a joxe loxo moom ñu bañ a joxe loxo et puis di muslu rek di muslu c'est pas facile depuis mercredi mardi je suis très fatigué foog naa ne tey nii week-end bi dina tane mais encore maa ngi am fatiguement général waa hôpital bàyyi nañ maa ngi nekk isolement sama kër et tout di jël garab yi di jël traitement bi et tout di ñaan yàlla dindi ko incha allah c'est pas facile je peux pas aussi répondre à beaucoup de questions ñu may poser parce que awma force non ne pas dafa yombul dara c'est pas facile fii tubaab bi fii ak ñëpp sonn moo tax ñu tëj école yi tëj arrêté manifestation yi parce que contagion bi dafa gaaw trop dafa gaaw si bu nuyoo loxo wala kenn ku nekk sa wet sax di wax mën na la contaminer yombul dara donc da leen raxas seen loxo ba pare di naan ndox saa su ne le matin surtout nga naan ndox le matin chaque fois di naan ndox parce que bu nekkee ci sa loxo ba nga laal sa bakken wala dara ba duggee ci sa poumon yi lay dugg boo naanu lay ndox te boo duggee ci sa poumon yi da ngay sonn lool là je suis fatigué da ngay sonn c'est épuisant instant bi maa ngi ressentir benn fatiguement général sa articulation lay jàpp et puis ak sama digg ginnaaw dafay metti et tout da ngay sonn c'est fatigant yàlla suturaal rek yàlla suturaal virus la nag comme grippe ak palu ñoo yem comme grippe ak palu mais lu bees la et puis kenn xamul lan la quoi yàlla rek moo ñu suturaal incha allah ngeen ñaanal ma rek yàlla baax na ñi tëdd tam ñëpp yàlla nañu yàlla yëkkati ñëpp tout le monde dans le monde entier yàlla na yàlla yëkkati Sénégal tamit yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen sutura ba nga xam ne virus bi dafa propager comme ça ni ñu def saa baax na ñu tëj école yi tëj yëpp arrêté manifestation yi comme ça ku nekk toog sa kër et puis ba lii jàll incha allah si jàmm ak salaam ñaanal ma gudd fan yàlla ma yàlla may gudd fan pour sama njaboot soxla nañ ma néew yi doole yi soxla nañ ma maa ngi bëggoon tabax daara
incha allah yàlla ma yàlla may ba ma def ko incha allah moo nekkoon sama xel avant may feebar maa ngi bëgg a tabax daara fenn foofu Sénégal mais Kaffrine maa ngi doon xalaat def ko Tambacounda wala Saint-Louis wala Touba yàlla na ko yàlla ma yàlla may gudd fan ba ma egg foofu ba def ko incha allah mu neexee yàlla ñaa toog fii ba wér naa ñëwaguma Sénégal léegi incha allah mu neexee yàlla maa ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp allahumma amiin jërëjëf. xibaar yi nu ngi ko jëlee ci xëtu Facebook am. noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bëggoo góor bësal fii ak fii lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot.